hôpital mu nekk capital humain. Euh, damay dégg suñu régime yi fi jot a jaar yëpp dañuy bëgg investir ci capital humain, investir ci wàllu santé, wàllu social. te àndul. C'est un véritable paradoxe ñu ne jaxaay ak li muy représenté en termes politique culturel ak jaxaay ni mu rëbee ak jaxaay tur bi mu am amuñu hôpital boo xam ne digne de son nom. ay poste de santé lañ am et c'est dommage. Cité gendarmerie am nañ benn poste bu ubbee yàggul, jaxaay fële amoon nañ benn poste de santé, mais tey nga y a quoi de plus noble jaxaay am ko. man maa ngi lancé le ministre de la santé actuel, ginnaaw ba régime précédent yi yëpp jotuñu ko réaliser, bu fekkee ci ñoom la dañ ko def, ñu def jaxaay de jaxaay leur priorité. bu fekkee ci premier ministre Ousmane Sonko la, maa ngi koy lancé un appel di ko xamal ni ko moom il est de Pastef te waa jaxaay ñu si bëri waa Pastef lañ. donc na si xool ci budul dara sax na xool ci ay nitam, c'est bien vrai que ñëpp la njaboote, mais na xool ci ñooñu au moins delloo leen njukkal, lépp pour l'intérêt de jaxaay. di lancer appel suñu président de la République Bassirou, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye également, ci politique bi mu am ci wàllu santé mu ji boole ci jaxaay. donc suñu hôpital bii mu baax nekk hôpital vraiment du ma ne de niveau 5 wala 4 wala dara, mais au moins ñu am benn hôpital digne de ce nom nga xam ne waa jaxaay dootuñu dem di ay clinique di dem ay feneen ak feneen di sonn. non de niveau 3 sax bëgg nañu di si lancer également di ñaan aussi suñu représentant di monsieur l'honorable Pape Djibril Fall, heure bu ñëwatee à l'Assemblée nationale mu profité ci rappeler que ni jaxaay am nañ hôpital boo xam ne depuis 2006 defaruñ ko, et c'est très dommage. c'est un cri de cœur. dégg naa si ku ne maire yi ci jot a jaar wax nañ si sottiwul, mais tey boo ko dem à l'hôpital de jaxaay gis épave bi fa nekk, vraiment c'est désolant. jaxaay ne mérite pas ça, vraiment. jaxaay ne mérite pas ça, honnêtement. c'est vrai que bokk nañ ci commune yu mujjee juddu, mais jaxaay ay nit ñu digne ñoo fi dëkk, ay nit ñu noble ñoo fi dëkk. donc maa ngi lancer un appel à tout le monde, képp koo xam te ne nii bonne volonté wala l'état du Sénégal wala comme munti doon, képp koo xam ne rek boo si tegee loxo wala nga wax si wala nga def ci hôpital bi tàmbali, maa ngi koy ñaan yàlla suñu borom nga def ko. man aussi bu dee loxo bi ñu tegoon ci jardin public bi ak case bi tax na ba mu barkeel ba le ministre ñëw, par ma voix aussi maa ngi ñaan yàlla suñu borom dimbaliwaat ñu ba mu barkeel lii may wax, ba hôpital jaxaay bi ñu lancé waat travaux yi ba population jaxaay mën ci bénéficier, mais également population sénégalaise bi. saa ñoo ngi si cappaandaw émission bi te ku dégg